ak Sénégal daal Sénégal neex na Serigne Sadio Mbacke Sénégal neex na yow Jamra waroon na maa gis sama weer yi yow Jamra yow Bassirou Diomaye Faye bu recevoir Sarli xuma nan nga ne góor jigéen la yow yaa ko topp ñun xamuñu ko de yow nag ku bis sa góor jigéen rek nga fi nekk ñun suñu yoon nekkut ci bu la naqaree bu la neexee kan mooy Jamra yaa ngi woote conférence de presse micro yi ëpp nit ñi fi ne micro yi ñoo ëpp ñi fi ne maam Massar Gueye damaa rek yow laa mos a gis ci ko dem yow mal xiyaam jóg ci yow mel na yow laa ci mas a gis yow barki dem bi booy yi dee fi foo nekkoon wala Jamra mooy góor jigéen rek lay xeexal xeexalul lislaam ma yaakaar ne yow diine ji ngay xeexal bakkan bu rot gënta foor ñaata bakkan rot ban communication nga ci def ban communication wala kii ak ñëwam ci réew mi danga koy doog a gis bi fi njëkkee ñëw ñëwaat fi foo nekkoon waaye nag xam nga soof soo ko xasee def rek def nga ko da ngeen a soof li ngeen di diwoo li ngeen di xeeñ diwoowu leen ko Jamra nag la ko taxoon a jóg ak fii mu taaj bi dafa bokkul yow boo meree Bassirou Diomaye Faye ba Jamra mere ko lu mu ko mënal kuy Jamra léegi Jamra mu jox police mbay carte police mbay foo ko Jamra xamee soo bis Jamra day dox soo bis jox amet si sa carte ah jox amet si sa carte jox police mbay carte kan mooy Jamra ñun ci lislaam lañ juddoo ci lislaam lañ màgg ci lañu faar dégg nga li ma lay wax gënoo ñoo gëm diine gënoo ñoo gëm lislaam daqoo ñu koo pratiquer bàyyi leen di dóore seen mouvement bi Jamra la xumma mënoo teg benn menace Bassirou Diomaye Faye lii lépp yëglu dong la fëgg nay Bassirou Diomaye Faye ñun waa Jamra foo nuy féetale foofu kese la waaye lii nga wax gëmoo ko yow ni nga toppe kii ba mu dem Istanbul la xumma ba dem fa mariage ba tuddee ko fa mariage nga topp ko lépp topp ko ba indi ko tey bi mu ñëwee Dakar ci Macky Sall lan moo tax waxoo ko lu tax waxoo ko sa conférence de presse bi waaye da ngaa yaakaar ay gone ngay waxal ñun gëmuñu Jamra Jamra ñeenti nit la ñun gëmuñu Jamra ak Sénégal daal Sénégal neex na